Diomaye Faye c'est la même chose sinon pire que liñ doon defal Macky Sall su ko Diomaye Faye ak Ousmane Sonko seetaanee Sénégalais duñ leen ko baal parce que ñoom Sénégal avant di leen wax ne rek RTS musul changer ligne éditoriale wala ligne directrice am bi nga xamante ni moom lay topp pour ay programme et cetera RTS musu ko topp RTS dafa mës a assumer télé gouvernement bi mu doon maanaam RTS télé Sénégal yëpp la war a doon bu ñëpp la war a wane te RTS sax moo waroon a gën a taxaw ci problème mu askan wi pour di ko wane mais RTS depuis dafa choisir ni président de la république lay accompagner te révélation yi muy def mooy yi nga xamante ni président de la république def na ko ci ay action wala def na ko ci ay voyage et cetera RTS ci loolu la fixé wu ñu bàyyi ko RTS mu nekk ay yëfam ñun bu ñuy ŋàññi RTS fenn rek lañ koy ŋàññee mooy tey bu élection jotee wala bu amee yenn affaire yu important Sénégal RTS day choisir wan ñu leneen loolu mën nañ ko ci ŋàññi mais quant à ay RTS mi ngi génnee président de la république ci moom la focaliser wu ah non RTS ni la yàgg a doxee sama gars yi taxaw di ko yàgg a kaas mais ku mënti ñëw gis nga Moustapha Diop mii di wax tey bu nekkoon président de la république RTS ni tànk yooyu lay taxawaa tey ci moom léegi nag am na yenn dérive yoo xamante ne am na fa gis nañ bi di booy mu génn ni wooy dafa défendre woon Ousmane Sonko Facebook gars yi daal ni ko indil sa lettre de démission loolu c'est pas normal c'est des dérives yoo xamante ni l'État doit le régler et puis tamit am na leneen loo xamante ni war na ci mun a am mooy le président de la République mën na def de telle sorte que RTS nekk une télévision boo xamante ni dina utile ci askan wi dëgg ànd ak ni wax dëgg yàlla wane ñu action yi nga xamante ni président yi muy def baax na waaye doon na gën a baax boo doon fàttali président de la république action yi nga xamante ni war na koo def te yooyu pour nga won ko nit mooy da ngay dem gis problème yi nga xamante ni am na ci dëkk bi nga wane ko mais RTS daawul doxee noonu te defewu ko diku noonu la taxawee woon Abdou Diouf noonu la taxawee woon ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Wade noonu la taxawee woon Macky Sall te tey ji tànk yooyu la yor di ko taxawee kii di Bassirou Diomaye Faye lan moo ci solution bi mooy président de la république régler leen ni mu leen war a régler mooy di leen carrément télé bi télé askan wi la ñëpp ko bokk waaw di ko nag dañ ko war a doxal ci niñ ko war a doxale mooy mu jëriñ Sénégalais yëpp bu inondation amee nga bañ a dem Pikine wane benn koñ bu waxu naan fii inondation amu fi voilà bu fekkee ni problème am na agression insécurité et cetera nga wane ko le président de la république bu amee ay opposition ñoo xamante ne taxaw nañ di wax président de la république liñ koy wax mu nekk loo xamante ne dina jëriñ Sénégal nga mun koo génnee bu campagne amee RTS bàyyi ñëpp jàll ci seen temps d'antenne voilà bañ di tànn ay xaj ak seen ak comme niñ def Bassirou Diomaye Faye par exemple ni nangam ak nanga ànd ak ni sax boobu du RTS waaye gars yi ñoo ñëw nii voilà gars yi dañ nii ki nga xamante ne mooy candidat moom moo war a jàll ci temps d'antenne waroo am représentant et cetera même bu loolu amee waaye xam nañ ni dëgg am na ñoo xamante ni tey buñ taxawoon peut-être mën nañ leen a tere ñu jàll ci boobu temps d'antenne di wax ne rek RTS moom sama gars yi pareegu leen ci seen surprise wala boog sax mu nekk ñun Sénégalais ñu wàcc ci ligne mais RTS moom wàccul ci ligne am lii la yàgg a doxal waaye tamit ko président de la république def moo nekk sacerdoce am moom loolu la jàpp ni moom loolu la war a def voilà ànd ak nag RTS wax dëgg yàlla moo war a nekk télé bi nga xamante ni moo war a gën a taxawu askan wi parce que télé askan wi la ay impôt askan wi c'est la ñuy subventionné RTS dëgg ci lañ ko yoree télé publique la boo xamante ni Sénégal gépp ko bokk tey buñ ko jaayoon ku ci nekk am nga droit dem laaj ni man damaa jël si sama wàll ci RTS te sañoo ko ci beneen télé di wax ni léegi nag bu gars yi bëggee ngàññe ni carrément waaw RTS nag moom buñ ko bàyyee il fera pire que lu mu doon defal Macky Sall RTS loolu la yàgg defal président de la république président bu fi ne yow lay lalal basang ba keroog nga fiy jóge yow Moustapha Diop mii di wax bis boo nekkoon président de la république RTS nii la lay taxawoo c'est-à-dire que ni ñoom dañoo jël la mauvaise habitude d'être avec le président de la république et d'être que avec lui te loolu nag wax dëgg yàlla du loo xamante ni dina jëriñ Sénégal lu bari mais lii moom moo yàgg a nekk ligne directrice su RTS léegi nag am na yenn dérive yoo xamante ni nit mën na ko duut baaraam mooy ku ci mel ni Billy Boy gis nañ ko tey mooy Gabi mu daal di woon ni wax ñu ni dafa publier woon benn message de soutenir Ousmane Sonko Facebook DG bi woo ko ni ko kaay indi sa lettre de démission par le biais d'une personne
ni ko carrément hiérarchie bi nee na nga indi sa lettre de démission xam nga loolu ay dérive la yoo xamante ne mën nañ fexe ba mu dañ fi waaye quant à RTS moom ci li muy doxe nii la yàgg doxe te gëw ma ni dina fi gaaw a jóg budul président de la république boo xamante ni day ñëw ni RTS télé bi nga xamante ni yaa ko doon man ak sénégalais yi ñoo ci am je suis le président de la république mais sénégalais yëpp dañoo war a gis seen bopp ci RTS lii bu amee dina baax lool mais bu fekkee ni président de la république dañoo ñëw bëgg di ñuy wane seeni action voilà appuyé wu ci RTS am benn média boo xamante ne daf leen koy waxal moom day doon lu leen gënal te gëm naa ni dañ ciy appuyé wu gars yi di leen ko defal voilà wax ne RTS moom nii la yàgg doxee léegi nag moom ñun li ñuy gën a xaar ci biir jamono mooy yéen waa Walf TV waaw yéen waa Walf TV yéen la ñuy gën a xaar ci biir jamono waaw j'espère que li ngeen doon wax naan suñu ligne directrice la ñoo ngi xaar waaw yéen waa Walf TV moom ñoo ngi leen di xaar bu baax a baax a baax askan waa ngi leen di xaar bu baax a baax a baax sax waaw jërë ngeen jëf